secret Fatiha bu yomb la ñëpp mën nañ ko defal seen bopp képp ku koy def selal ko saxal ko comme ni ñu leen koy digalee ci vidéo bi incha allah boo amee aajo ak aajo lu mu mënti doon yaa xam da ngay déposer CV pour wut liggéey da ngay déposer visa ak aajo bi rek lu mu mënti doon boo ko defee comme ni ñu leen ko digalee incha allah nga ñaan ci soxla yàlla sunu borom dina faj aajo bi ci kattanam ak ci mbaaxam incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم mbokk jullit yi mbokk taalibe yi dal leen jàmm chaîne YouTube le Coran et ses secrets ñoo ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm te du ko sàkku ceen tey nag mbokk yi dañ leen andil secret bu yéeme secret bu am solo lool sax defoon nañ ci vidéo waaye vidéo bi amuloon audio maanaam kenn waxu ci ay image rek la woon moo am ñu bëri ñoo xam ne comprendre ñu vidéo bi ñuy laaj ñu defaat ci vidéo moo tax ñu tey ñu defalaat leen vidéo boo xam ne dinañ leen faram fàccal lépp ba mu leer waaye secret bi nag pour képp koo xam ne la da nga am aajo ak aajo bi lu mu mënti doon yaa xam aajo wutum papier la pour ñu nekk bitim réew wala aajo pour am liggéey la wala aajo pour déposer visa la wala aajo pour sa commerce gën a dox ak aajo bi lu mu mënti doon rek boo leen ko defee comme ni ñu leen koy digalee ci vidéo bi incha allah yàlla sunu borom dana faj boobu aajo incha allah ci kattanam ak mbaaxam. laata ñuy tàmbali waxtaan wi mbokk yi di leen ñaan rek bu leen fàtte abonné ci chaîne bi ba ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu mënti dugg rek ngeen bokk ci ñi ngeen njëkk jot. mbokk ñu ngi lay fàttali boo amee ay laaj yu lay yitte lool na ko bind ci commentaire yi dinañ leen tontu incha allah boo leen amee aussi ay secret yoo xam ne da ngeen bëgg ñu partager ko ak yéen bind leen ko ci commentaire yi dinañ leen tontu incha allah te bu leen fàttee aimer vidéo bi partager ko ndax daa am solo lool sax mooy yaatal kër gi te moo ñu may doole yàlla na leen yàlla fay. secret bi nag mbokk yi jëlee nañ ko fóor ni képp ku ko def nga sellal ko saxal ko incha allah yàlla sunu borom dana fa caajo. secret bi yomb na ñëpp mën nañ ko defal seen bopp. secret bi nag du dara lu dul boo jàppee ba set nga daal di jël sa kurus gannaaw boo defee sa astaghfirullah ndax da ciy baax nga jël sa kurus def téeméer astaghfirullah maanaam istifaar nga def téeméer salaatu ala nabi boo mën rek ndax salaatu ala nabi bëri na. salaatu ala nabi bu gën a yomb mooy allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim salaatu bu yomb la te bu am solo la mën nga ko def téeméer après nga jël nga jàng Fatiha 174 fois mais 174 fois 2 fois nga koy def maanaam boo jëlee sa kurus da ngay def 4 def 70 def 100 boo ko boolee lépp mu nekk 174 Fatiha nga répété waat ko nga defaat 4 def 70 def 100 Fatiha nga daal di ñaan sa soxla ak soxla bi lu mu munti doon incha allah boo ko defee rek sellal ko saxal ko yàlla sunu borom dana faj sa aajo incha allah si kattanam ak mbaaxam. mbokk yi fii lañu yem ak yéen rek ba beneen vidéo incha allah di leen di gërëm di leen sant bu baax a baax ndax gis nañu yéen a ngi abonné ci chaîne bi bu baax yéen a ngi aimé vidéo yi te yéen a ngi partagé aussi vidéo yi ndax yeneen mbokk jullit yi mën see jot moo tax it di leen ñaanal gudd fan ak wér ak yee xewal yu yaatoo yaatu incha allah di leen ñaan rek mbokk yi bu leen fàttee abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi partagé ko ndax daa am solo lool sax moo yaatal kër gi te moo ñuy may doole yàlla na yàlla fay wasalaam.